الله إليكم شيخنا إلي العاج يعني جلد بيغا خامنا دفاي دندو تي دك بو خامنا أتيو وني شريعة وايا أمنا لنين لين تنك لو بقول لك شريعة مي كونستيتيشن مونا شوفي كيني نيغا خامنا نيوم لنيو دينك ريو موما ريسبكتي ونيو كونستيتيشن بو نيو تيرال ndax dana ragal ci julit mu genn xex jambar lok ñoña mu fa tek te respecté wuñu loi yañ fa tek su ko fe mu jambar lok ñom ba leg leg sax bakanam mën ci dess mu ne su ja bakanam dessé ko nga lu muy doon gandé la dé ci l'islam alhamdullilah xamna laaj bobu muy laaj ci walu ar charte rew nak ba li ca xex ak faatu laaj bu wara mëna leer la waye bu jafé waxé la nak ci jamono ndax da melni nun sun rew mi agna tay ci walu fanatisme muy walu farfarlo ci niwo bo xamné lim ci ag bari wut dem na ba langue gu nek japp nañ na dal fa nga fété moy deug amut leneen lu nit mëna wax luy deug lu dul loola rek la ngay wax manam digg doomu sax dem na ba dut nek deug legi lool nak bu fa am rew agge jafé jafé lay daal di doon ci ñi yalla natto ñi wara wax di leral waye nak téewul nak yalla natto nak loolu mu wara leral nit ñi war di wax ci kaddu diine koko mom faaw nak mu wax rawati na suñ ko laaje faaw mu leral li nga xamne mom la jang ci l'islam day melne ay junjju yu gatt lay doon rek ci ñetti tomb benn bi moy lim jëk wax ne nit ñi nga xamne atti woowuñ sharia di atté wo ay loi yo xamne ñoko tégal seen bop ñak atté wo sharia day musibe la ci julit tayit su fekke julit bi amna mbagn loolu moy mbajam ni gëna reuy borom bi tabaaraku ta'ala neena wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka ونحشره يوم القيامة أعمى برب تبارك وتعالى أننا أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون برب تبارك وتعالى أننا فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما لا يلي ولا اللب ويكبك وخمن ونغ أتب يالا جناو muy alquran ak sunna jëm ci leneen lo xamne ay ciaddo ñoko tek sa dund du mëna neex fi ci aduna alakhiré tam du mëna neex loolu mom lu sax la lu wër la ci alquranul karim kon nak kuy sentu ne man nga neex ci ab geew bo xamne bokku te geew shariatul islam diko sentu ak taxé bam jaral la di xex ak xulo yaangi seen lo xamne am ndox nga ko tek bo ci agge fek mu diw naaj sanni sharia ko le di atté wo lenen mom kum jik ku nek ab julit mom bok ci ñaarel ba moy lu jëm ci walu loi yi ak ar ko loi yi de e kolere la yo xamni nit ñi ñoko tegal seen bop gannaaw buñu tege la yalla tegon nit jël ko tek ko fele banop redd seen redd bop nak bok ko yoy yi ñi bok redd ko bok ko de e kolere yi dox seen digënté la yo xamne ñoom ñoy lijeenti niñ ko wara doxale waye yu mel nonu sharia bu ci dé addu dé famuy delu rek moy wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula su fekke lañu digeenté lu bax la lu téggu ci yoon la lu mëna organiser la dara ci dund mën ta ndik taxé mom waye mën na organiser dara ci ak dund te ko la rénté nañ ci loolu mom sam ko dé daldi jaadu jël kati ko yitt dé daldi doon lo xamne lu jaadu wut la ñettelu tomb ba moy ndax lolu nit dana genn diko defandor nak ba di ca dé ñi xamni nak defandor dara ba di ca dé mom alquran karim ak sunna yonnte bi sallallahu alayhi wa sallam rek ñoko jar ci julli su fekke laaj nako lan jangon ci sharia de mu nek ci hadith yonnte bi sallallahu alayhi wa sallam as-salaqus salih bind ko ci seeni téré ba nopi dund ko modi sa bo xamé ni nit ñi natto nañ leen
njiit loo xam ne da leen di tooñ ci seeni alal ak ci seeni der seeni yaram wala inroo yooya nañu muñ saa buñ demee nag ba gis kufru ba waax nga xam dem nañ ba jàpp ni ki attekat moom ku tubbi la léegi su fekkee ne mën nañ ko fa jële te deret du tuuru nañ ko fa jële te deret du tuuru waaye su fekkee suñ ko fa bëggee jële deret tuuru nañu muñ loolu yi day moom la nu sharia jàngaloon loolu nag ki nga xam ne day wax ci diine muy imaam muy ab jàngalekat muy ab waatekat muy ab mufti di wax ci turu diine ku mën a doon boo demee ba yëf yi jaxasoo discoursu péete moom da laa war a sori li jaadu rek mooy jàkkaarloo ñépp wax leen lépp loo xam ne luy dindi fitna la ñu bàyyi ko nun de loolu mën xaj la boo xam ne moom la ñuy doxee naka jekk dafa mel ne ab téere boo xam ne dañ ko bind teewlu ko jàpp nu ne it lu ñuy soppi la li feeg noo ngi ànd ak sunum xel di dund 2007 ba coow la baree ak xëccoo ba ak ñii dugal ñii kaso ñii di génn ci élection yi ca lañ leen indi la ñaari xutba yoo xam ne ci Omar ibn Abdul Aziz ci la jëm xutba yooyu dem na ba kilifa gu mag goo xam ne ci biir politique ba la nekkoon mu woote ca am ay wax yu mu ci wax ak noon biñ demee ba 2011 ca fëccëxoo ga gënoon a metti ay nit di faatu ab xutba génnaat na ca boo xam ne ca loolu la jëm lépp woo nit ñi ñu wattandiku fitna leeral taxawaayu jullit ci fitna ba xutba boobee moom la mujj soppi ko ba mu nekk sax ab téere bañ jot ko génne mawqiful muslim minal fitan ca la jëm tudde ko darul wasan fi bayaani mawqiful muslim minal fitan moo tax suñ demee ba jëmmi jamono yu mel noonu di yërit lan waxoon ca mars 2021 rek position bañ ca amoon mooy bi ñu am ba léegi ci bépp taxawaay boo xam ne ñoo ngi ko ci taxaw mooy wattandikuloo nit ñi fitna wattandiku fitna joo xam ne bu tàmbalee doo xam fu muy yem yonente bi alayhi salaatu wasalaam lim jàngale dafa leer lool wattandiku faatu ci loo xamut lu mu doon waxoon na ne walladi nafsi bi yadihi la tadhabu dunya xatta yati ala nnaasi yowmun la yadri alqaatilu fi ma qatal wala almaqtuulu fi ma qutil قيل كيف ذلك قال الهرج القاتل والمقتول في النار يونت بي عليه الصلاه والسلام واتون ناني ادنا دو توكي لودول بيس دا نيو جوليت يي دم با ني جامار لو دي خيخ اك رينتي كو تي لا جون يو كيغا راي تي لوكو راي دو خام تي لوم كو راي لوم دون كيغا خام ني موم لا نيو راي سين كو لا جون لو ديف با نيو راي لا دو خام لوم ديف با نيو راي كو loola nag su amee mooy li ñu tudde al harju moom mooy li ñu tudde rek ci làmmiñu tey al baltaja mooy loo xam ne rek yëf ya bëccëxoo na ñooy reyante moom dañoo ne ca mbedd ma di reyante rek mën ngaa rey sax ku bokk ak yow ak làng te doo ko yëg moo tax ka ñu rey du xam ci luñ ko rey ka ko rey moom it xamut ci lim rey nit lu mu doon la ca metti mooy lam daaneele mooy al qaatilu wal maqtuulu fi nnaar ka doon rey ak kañ doon rey ñëpp sawar mooy seen barab yalla ñu yàlla borom bi tabaraka wa taala musal ci loolu te sàmmal la suñu réew def ci jàmm wallahu taala aalam ahsanallahu ileykum cheikhana ñi lay laaj nee na julit bi nga xam ne dafay dund ci dëkk boo xam ne attewowuñu sharia waaye am nañ leneen leen tënk lu bokkul ak sharia muy constitution mu ne su fekkee ne ña nga xam ne ñoom lañu dénk réew muuma respecté wuñu constitution boobu ñu tëral ndax dana ragal ci jullit mu génn xeex jàmbaarloog ñooña mu fa teg te respecté wuñu loi yañ fa teg su koy fee mu jàmbaarloog ñoom ba léeg-léeg sax bakkanam mën caa des mu ne su ca bakkanam desee kooka lu muy doon gan dee la dee ci lislaam alhamdulillah xam naa laaj boobu muy laaj ci wàllu aar charte réew nag ba di ca xeex ak a faatu laaj bu war a mën a leer la waaye bu jafee waxe la nag ci jamono ndax daa mel ne nun sun réew mi àgg na tey ci wàllu fanatisme muy wàllu farfarloo
ci niveau bo xamné.